bismillah alhamdulillah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi leerlu ndax ku sangu janaba nee na moom jàng na ne ku jàngoon na ci bind yi weesu ne bu nit ki bu sangoo janaba sangu ma mën na caa julli tontu li mooy waaw bu fekkee defaatut lu yàq njàpp bu fekkee defaatut lu yàq njàpp cangaay la mën na caa julli muy laaj ndax mën na cee laal alxuraan waaw lu mën a julli kay rawatina laal alxuraan buñ nee mën na caa julli rek mooy laab na loolu rek lañ la bëgg a wax lu mu bëgg a def rek mën na ko caa def jubluñ ci julli doog mooy daal nit ki boo sangoo janaba rek laab nga bu fekkee defaatoo lu yàq njàpp fekkee da ngaa sangu janaba ba noppi daal di tuur ndox nag kon faaw da ngay jàpp waaye bu dee da ngaa sangu janaba ba noppi te bi nga raxasee sa cëri farata yi cëri njàpp mi laalaatoo ko defaatoo lu yàq njàpp kon kooku boo génnee jàppal ne laab nga rek mooy lépp lu laab li laaj rek mën nga ko moo xam laal alxuraan nag ndax jàng alxuraan moom kéemun jàpp mën na ko bu fekkee laalu téere bi da koy jàng nii kooku am jàpp ak am jàpp mën nañ waaye bu dee laal jëmmi téere beeg wër kaaba gaag julleeg loo bëgg rek ndax yow laab nga wallahu aalam